su fekkee abonné go cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer gis nga ñetti cloche mooy génn nga cliquer ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def. Kolere TV maa ngi amaan mbégte bu baax ci topp gi ngeen ñu topp fii ci sunu YouTube bii di Kolere TV ay ca boog nanu namm xel yi sama caxu tey mooy gars yi xalaat leen ci sama lu njëkk turu garab la sama ñaareel aw sant la sama ñetteel moom it aw sant la sama ñeenteel lu baykat di def ci toolam boo ko boolee mu jox la benn turu dëkk boobu lay laaj mooy ban dëkk kon nañ ci xalaat te ngeen abonné partagé ndax kër gi mën a yaatu te ngeen xaar ñu ci suñu beneen numéro fii ci Kolere TV. su fekkee abonné go cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer gis nga ñetti cloche mooy génn nga cliquer ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def.